mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom hey baykat bi ANIDA di agence bi nga xam ne moom lañ jagleel li nga xam ne mooy ferme agricole yi bu ñuy wax ferme agricole nag mooy li nga xam ne moom lay xool fi gën a sori ci réew mi mu daal di ko fa taxawal daal di boole jigéen ak góor ci biir liggéeyu mbay mi nag nekkatul ci waajum taw rek waaye léegi mbay mi dafa bokk si buñ la defaralee li nga xam ne mooy ferme danañ la indil forage ak système bu nga xam ne mooy système goutte à goutte bi da nga mën a def sa mbay bés bu nekk ci at mi. man fii laa dëkk mais dama demoon Dakar di liggéey nekk si marché bi. waaye depuis 5 ans chaque année damay ñëw nawet si bu nawet bi jeexee ma delluwaat Dakar ba nawet jub si waat ma ñëwaat et bi ma ñëwee ren fekk ferme bi taxaw mu war a commencé dafa mel ni gëw ma ko sax daanaka rêve bu ma doon rêvé la puisque daaw maag sama yenn xarit sax ñu ngi doon wër si zone des Niayes ay place yoo xam ne dañu fay mën a béy si nord bi mais malheureusement nord bi yëpp mënuñu am espace foofu bi ma ñëwaatee fii fekk superficie bu toll nii ANIDA aménagé nañu ko équipé ko goutte à goutte war ñoo affecté benn technicien agricole boo xam ne moo ñu war a jàngal li ñu war a béy système bu bees bi kon dafa mel ni dama ko gëmewul sax gént bu réalisé la quoi. bu ñu demee ba am jumtuwaay plus des millions am forage am goutte à goutte am lépp am espace bien clôturé amuñu ko woon donc xam nga motivation bi bon voilà bu dañuy gën a motivé wu parce que lii ku ko am matériel yi ñu am forage équipé ko am forage goutte à goutte doo jël arrosoir doo jël dara donc toppatoo ko rek macha allah xam defe naa ne foofu moom engagement bi weesu na foofu. Non yaakaar bi weesu na nekk fii sax instant yi ka ñun motivation bu ñu am bon nañu seet rek comme dañuy lancer un défi au directeur parce que loolu la ñu bëgg balaa guddi dem lu jënd ji ay bonji dans les luuma lay consort wala ñaay ou bien Dakar pour vendre vaut mieux que ñun tamit ñu jéem a jàpp ci lii am ces millions là que l'État a mis à notre disposition dans notre milieu et vraiment c'est engagé parce que am nañu suuf lii moo ñu manqué woon def nañu benn geste état def na geste am ñun tamit ñu def suñu geste boo wan leen état ñun tamit dañoo taxaw. que ñun xamuñu lu dul liggéey ma bëgg tamit képp ku mu mën di doon tey ji ngay jeune ak foo mën a nekk amal ngëm-ngëm ci sa bopp xam ni foo jógee yàllaa fa ne foo jëm yàllaa fa ne fii tamit li ñu fi bàyyi ñun ñu ngi commencé woon depuis 76 ak Caritas bi ñu bënnee forage bi def fi pompe à main ñaari pompe à main ci la ñu doon liggéey di bay benn hectare ba def cee année ñu xam ni kat ñu ngi avancé ñu andil ñu pompe solaire ñu dem ak moom ba def ci lu mat ay 5 ans 6 ans ñu gis ci tamit avancement ñu ne ñii ku leen jàppale ñu dem ci la Caritas wëlbatiku financé ñu presque plus de ay 14 millions ñu jënd si benn moteur Lister ci la ñu démarré barrière si tool bi commencé di ci liggéey booba suñu papa la ñun yëpp boobu ay tuut tànk lañ mais teewul ci la ñu jànge liggéey ba dem ba war a jàng métier dem jàngi métier mais teewul bi ñu jàngee métier tamit yàlla dimbali ñu xam ne kat nit ku ne amul lul sa dëkk te liggéey rek moo fi nekk rawatina comme fii Sénégal mbay amul lenn loo xamante ne bi lu ko ëpp rendement la ndax mbay napp càmm moo yor réew si yooyu doxul rek dara du dox tamit ci la ñu am ngëm-ngëm nekk ci te lii ñun fi mu nekk nii xool nañ ne tey jii fa mu ñu jëlee li ma leen waxoon fule rek fa mu ñu jëmee moo ko gën ndax li tax mooy tabax na fi ay kër wàcce na fi ay jabar lal yu rafet yi ñuy tëdd moom la ndox mi ñuy naan moom la jeunes yi bu ñu fi nekkoon tey jii maanaam 30 personnes te ñu nekkoon 100 ci dëkk bi 30 nekk fi mu nekk nii ba woon 90 yëpp ñëw nañ mbay mi amatul taxaw noor ak nawet léegi sax boo xoolee mbayu noor bi lañ gën a considéré ni mbayu nawet bi parce que dañ ci gis suñu bopp franchement parce que li ma la ko waxee rek ñun ñëpp ay métier lañ yor mais métier mu ñu gënal mi moo amul ndax fu waaye mën a jóge boo ñëwee loo indi ñu wecc la ko kon kooku sant yàlla bu baax a baax kon ANIDA moom li ma xam ci moom daal moo di fi mu nekk nii daal ca kaw ca kanam rek ci lu baax. fii nag muy zone centre di jëm Kaffrine di Malem Niani ak fépp fu ñu jaar ña nga xam ne ñoo leen jagleel ferme yooyu rafetlu nañ lool li nga xam ni moom la nguur gi def jaarale ko ci ANIDA. ANIDA de koom-koom bi mu ñu indil moom baax na ndax wax dëgg yàlla fekkoon nañ ñu nekk ci yëngatu waaye dafa ñu encouragé daf ñu dolli suñu liggéey dolli ñu suñ koom-koom suñu yokkute bu bëri la ndaxte li ñu jëlee ci ANIDA doon na lu rëy ci ñun dafa fekkoon ñu doxee benn tànk mais daf ñu teete léegi ba ñuy doxee ñaari tànk kon ANIDA dañ koy wax jaaraama gërëm sant koom-koom bi ñu ngi ciy lekk suñuy doom ñu ngi ciy lekk
suñuy poos wàññeeku na ndaxte dañ daan dem ci marché yi di jëndi léegi dañuy bay wàññi suñuy dépense poos yi borom kër di ci lekk suñu njaboot di ci lekk suñuy dëkkatoo di ci lekk ñu di ci jaay def suñuy poos kon li mu ngi jël bëri na. mais déggoo beeg jàppalante bi ak gën a yokk tamit mën nañ jàpp ne fi mu toll nii am na yu bëri yoo leen ci am ngir mën a yokk li ngeen di def ci wàllu mbay meeg ak sàmm gi. déggoo bi moom am na ndaxte fii nii groupe bi sax kenn ku ci nekk soo gis sa morom yaa ngi ko nangu déggoo nañ ci kàddu déggoo ci liggéey déggoo ci lépp ba dañoo tëral kuréel goo xam ne nii rek kuréel gu takku lañ ñu mën a liggéey ñu jàppoo bokk xol ñu ngi tuddee suñu bopp jàppoo liggéey. ba ñu génnee foofu ci zone Kaffrine bi di zone centre ña nga jëm ca zone est fay ca Goudiri nag fii vraiment population yi génn nañ rafetlu lool li nga xam ni mooy taxawaayu état du Sénégal rawatina lii di ANIDA ma nga xam ni defal na leen ferme bu toll ci ay hectares yu bëree bëri ba léegi li nga xam ni mooy njariñ li ñoom ñu ngi koy gis di ci soxaliku te seeni doom toog nañ ci dëkk ba di gis seen bopp lu baax ci li nga xam ni mooy koom-koom boobu ñu fa saxal jaarale ko ci ferme agricole. mais ANIDA ñëwul fi pour moom mais daf fi ñëw pour jeunesse bi nga xamante ne nii ñoo dëkk ci zone bu Kër Saalum Diané jógee ko ci li ñu nekkoon am ci leneen lu ñu jëm bàyyi génn bi ñu doon génn parce que metti na mën nga génn dem mu neex mën nga génn dem mu naqari kon tey suñu la indilee lii ci fi nga dëkk ne la wut ci am jëriñu kon wax dëgg neex yàlla kontaante boobu mënul wax fu mu yem xanaa gën ci góorgóorlu rek. kilifa bi waxee ci wàllu yokkute bi ak tamit jàppoo bi déggoo bi ngir mën a saxal li mu nekk luy law. wax boobu tamit yéen nan ngeen ko jëlee. waaw loolu sant yàlla parce que tey am na ay jeunes yoo xamante ne nii ñu ngi dëkk ci yeneen dëkk yu fasanto yoo xamante ne nii bokkuñu woon benn place mais tey yàlla boole nañu ba tey ñu ngi demlante lu nekk loo xamante ne nii sax doxul woon suñu diggante côté boobu tamit ci wàllu jàppalante tey tool bi yokk na lu bare ci diggante dëkk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo seq tool bi doon ci liggéey am na ñoo xamante ni sax daan nañ gisante ni rek xamewante mais tey am nañu relation yoo xamante ne nii seq nañ ñu nekk tey tool bi moom moo ko waral côté boobu tamit am nañ ci yokkute bu baax a baax. fu tool pare daanu fexe ba teg fa suñu tànk seet ña fay liggéey ci yan anam la ñu yore tool ba ci yan tànk la ñu nekk àndandoog ñoom xalaat ci lan la ñuy fexe ba yokkute am fii dara ci àdduna xëyul sotti tool bi amu fi woon dem nan ba tool bi am tool bi bu amee du tax yéene bi lal tool bi bis bi tool bi sottee yéene booba sotti nanu xaare woon ba tool am noonu la ñuy kër-këree ba yéene sotti kër-këri bi nag day am njëlbeen bi wax nañ leen ko buñ fi tegul suñ tànk tamit ca njëlbeen ba doxalin bi ANIDA di dox ba muy def fële ca Njaaréem di ko def ca Waalo di ko def ca Tamba moom la def fii mooy bi tool bi demee ba war a pare ci kilifteefu sous-préfet ci la ñuy taxawal comité de sélection ñu ànd ceeg monsieur le maire ñu seet dëkk yi nga xamante ni ñoo wër tool bi rayon 3 kilomètres ñu ni dëkk bu nekk ci 3 kilomètres yooyu am nga wàll ci tool bi nan la ñuy seetee wàll gi mooy dëkk bu nekk nan lan ko xayma ci ay nit dëkk bu nekk lan nga joxe ci suuf bi tool bi nu defaree tool bi ñaari critères yooyu la bu ko defee ñu mën a wax dëkk bu nekk ñaata place nga am ci tool bi bu nu waxee dëkk bu nekk ñaata place nga am ci tool bi dëkk bu nekk mooy tànn xale yi nga xamante ni ñoo war a ñëw ci tool bi defe naa ni bu ma fi ñëwul tamit mën naa seede ni xam naa ni noonu la doxe parce que ko yilif jiite ko muy sous-préfet moom lu tegu ci yoon rek lay doxal alors monsieur le maire mën na ko confirmer ñu dugal leen fi ba tool bi door bi pare forage bi amoon na problème indi suuf su bari ba nga xamante ni nii waaj ngeen campagne waajaat ko xam naa ko parce que ku fi ñëw maa ko fi yebal pour ñu résoudre solution boobu ba mujj ñu am possibilité démarrer bi ñu démarrer ñu ni nañ fi def pompe boo xamante ni donte équipé nañ fukki hectare juróom-ñaar yi daan ko mën a bay parce que njëlbeen doo xëy rek egg ci 10 hectares ya biñ ko defee commencé ngeen ma nettali leen lu ngeen xamante ni tamit gisu leen ma te fekk li ngeen koy dund ñi ngi koy dund yéen nag yéen a tànnoon suuf bi mais jàngat dana ci am parce que mooy li ñëpp bokk na ci suñuy mbir nag la ñëpp bokk kenn du ko fullaal fii ak Ndakaaroo ci yem ku nekk la nga moom rek ngay fullaal
ban ko defee nag gis nañu jafe-jafe bu mu lay indil mooy suuf su dee moo tax yéen a ngi wuti fumier di ci def di dundalaat def joxagu leen ko fumier bu mu laaj ba léegi pour mu mën a dellu ci fa mu waroon a nekk pour jox leen kon bu ëllëgee bu ñuy wutati tool pour ndaw yi nanu seet fa suuf gën a baaxe parce que njëriñ lañ ci yaakaar ñu joxe ko parce que gis ngeen ni ANIDA bu leen ne defaral leen délibération ñu defaral leen ferme donte turu ANIDA ngeen ciy def gisu leen benn xale ANIDA liggéeyu fi sama jarbaat liggéeyu fi doomu Cheikh Lo liggéeyu fi keneen liggéeyu fi ñu dëkk ci gox bi rek fi liggéey la nga xamante nag buñ ko defaree yéen a koy moom waaye bu ngeen di tànn leen fa mu gëne loola ci jàngat yi nga xamante ni jàng nañ ko ci la bokk mooy indi tamit léegi-léeg ñu tànn fa nga xam ni pour yegg fa day jafe mais xalaatoo ni jafe-jafe bi sa kaw lay daanu parce que yéenay dugal engrais fii bu ngeen bayee ba pare yéen a koy génne kon bu ngeen di tànnati tamit tànn leen suuf bu nga xamante ni nii dana jege yoon yu baax yi pour mu mën a génn yooyu yëpp dañuy bëgg nit ñi boo koy jàngal doo ko jiitu da nga koy bàyyi mu jël nga wan ko ni ko jafe-jafe yi moo nekk ci sa gis-gis benn yoon doxaleel nii bu boobaa buy doxalaat daf koy corriger mais ci sant yàlla mooy commencé ngeen def ngeen campagne d'hivernage def ngeen campagne contre saison chaude daa ngeen def hivernage maanaam ko daan bay benn yoon ci at mi léegi yaa ngi bay ñetti yoon ci at mi kooku mooy soppeeku bi gën a ëpp solo maanaam noflaay amatul kon liggéey moo fi nekk danañ wax nag ni jafe-jafe moo ñu fi ba jafe-jafe bi jiitu woon mooy aménager lii boo ko aménager commencé doxal door di gis nan la yoonu yokkute di feeñ ci solution yu ñuy seet te bokk na ci gis-gisu ANIDA ba semaine bii rek bërki démb keroog ajjuma bi ma koy mujj gis mi ngi nekk ak partenaire indien yoo xamante ni nii alliance internationale pour le solaire te nga xamante ni siège am Inde la nekk duñu ñëw pour seet ak ñun nan la forage yi ñuy defar au lieu que ñuy na am groupe yoo xamante ni nii da ngay jëndi gasoil ñu def ko énergie solaire def nañ ci benn bu nga xamante ni nii démonstration Tivaouane Peulh indien yi ñoo ko defar léegi dañ ñëw pour programme Sénégal yëpp tool yi ñu seet nun ko defee ci solaire bu ko defee jënd gasoil wàcc nit ñi. jàpp ba jàppandi rek mooy li nga xam ne mooy ferme agricole yi bokk na ci pàcc bu am solo ci li nga xam ne moom la Sénégal tënku muy plan Sénégal émergent jëm fi ak ay at yii di ñëw lii nga xam ne nag mooy yitte bi mooy fexe ba nit ku nekk fa nga dëkk nga toog fa te la lay dundal nga am ko te mën sax lii koom-koom nga jël ko yóbbu ko feneen ba la ngay def mën a jariñ sa gox jariñ tamit réew mi ak àdduna bi. mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom